dibi fi ban fi nekké ba lig amul lampe amul dara demonon ben instance togon ba ben jour Allah Ndiaye ak Omar Ndiaye mi ak Maymouna Diagne wa Louga yi ñu dem ak wa Rossé ak wa ki ñu dem ba sey ki untoti alissini mu defal fi lampe yi lampe ngeen gis ni ni ñun ñoko fi andi won mu nek juroom ñent lampe ñu joxe kenn ku ne 5000 jox ko mu defal ñu lampe lampe yi mo fi ne kéro bi ñu tekké bi fan yi ci lan ko Daniel ben lampe bi mo fi def sa takul sax faf lool nek premier jafé jafé bo xantene mom no dund fi kaw kem ndax ké ku fi nek di liggéey war nga am lampe boy nité ndax fi lan fi nek ba ay 2h ay 1h di fi liggéey ñaaral ba moy ké bi salté na salté go xamantene ken man la wax sax namu démé heure bo fi taxawé xet gu bon daf lay xey dalaga sibour bi fi la uppé bo ñëw fi ñi fi nekkon ñep siburantane ngi seen kërte ndax xet gu bon ak saltama ndaw ñi tay nak taxaw nañ tém jël seen responsabilité bop téel ké bi seen bop seen propre main yo xamné ni tay ji lepp lo xamné nakar na len fi rek tay fassina ñoo taxaw safral ko suñ bop xaru ñu ci kenn xaru ñu ci état xaru ñu fi nekkon di lancer appel les autorités yi nga xamné ñom ñoo nekk ndar di len wax ni tay jotna li ñuy ñaxtu tay ndaw dëkk bi war nañu mëna gersu tay ñu taxawal ñu ci ñu waxal ñu ci waye boba ak légui gis ñu kenn ku ci réagir gis ñu kenn ku ci jog légui nak ndaw ñu ñom ñoo fippul seen mbop téel seen mbop seen bagage téel seen mbop li nga xamné ni mom lañu yor muy KDPS bi dootu ñu fay ben dërëm ci biir ké bi dootu ñu dag ticket dootu ñu fayal ben auto ñun ñi nga xamné tay ñun ñoo fi nekk di wuyoo ci turu marieur lolu jël nañ ci ay disponible yu wër li nga xamné mo ci top tamit jëlat nañ ci ay décision yo xamné moy décision caution pré yo xamné yiñ jël tay ci KDPS moy tay lepp lo xamné ni activité la mëne nañ ko pour défaral ko suñu bop dinañ organiser wu dinañ wutal suñu bop ay responsabilité yo xamné ñom lañ fi samp tay wut comité bo xamné mom moy dox ci ké bi di saytu tilim gi di saytu payor gi di saytu li nga xamné mom moy liggéey bi nga xamné ñong koy def ñong ci sante ñep di ci gëreem ñep jërë ngeen jëf.